asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam donc am ma jëm a lijjanti téléphone bi d'abord pour mu taxaw bañ a taxaw quoi ok ana noktaan bi li ñoom Bas Faye donc nous allons parler tey du capitaine Dièye te dëggu leen ba léegi waaw fii il est presque minuit aux États-Unis donc il doit faire 4 heures ou 5 heures chez vous donc maa ngi leen di nuyu Hamidou Dia donc xam naa live bi xam naa quelques nit ñoo koy teewee c'est clair parce qu'il se fait tard mais buñ ci waxul xam nga ci benn dynamique événementielle la ñuy surfer buñ ci waxoon rek sotu buur après affaire yi day jàll leneen ñëwaat ñun xam nañ Sénégal right Moussa Sall waaw sama noctambule yaa ngi fi donc waxtaan naa ñoom dofu kër gi ok capitaine Dièye def na benn sortie waaw ki julli nañu fajar Espagne ok waaye ñaanal ngeen ñu non sotu buur jamais duñ la mës a bàyyi Viva, assalamu alaikum. Donc je disais que capitaine Dièye nañu wax ci capitaine Dièye sa dernière sortie nan ban lecture lañ ci war a am nan lañ ko war a lire parce que gis naa bon beaucoup de réactions de part et d'autre am na si Juma Mubarak Viva am na si ñoo xam ni bon nañ sortie bi c'est bizarre am na ñoo xam ni bon jéem a analyser ok lan la bëgg wax li ñuy njëkk a fàttali mooy capitaine Dièye la ñu wax quoi capitaine Dièye donc quand on dit capitaine Ousmane Diallo sa xel ci lan lay njëkk a dem ci armée ok capitaine Dièye militaire te contexte bi mu doon waxee li ci gën a bari mooy contexte fipp mooy temu fipp bi ni ñu war a fippoo ci tubaab yi te bi muy wax aussi il a cité Libye Côte d'Ivoire n'est-ce pas donc moom domaine am armée militaire armée right donc il a parlé par rapport à domaine am moom donc c'est pas un juriste qui parlait qui maîtrise par exemple réalité ou justice bi qui parlait ce n'est pas un économiste moo doon wax ni un politicien amee de manière xam ngeen politique politicienne buy wax pour falu c'était un militaire moo doon wax donc man premier kii bi ma ciy xool dama bëgg ñu waxtaan quoi nañu waxtaan ni kenn amul le monopole de la vérité ñu ñëpp mën nañ juum right mais alxuraan moom du juum parce que ci alxuraan la ñuy teg wax ji incha allah wax ji yëpp li may wax yëpp naa ko teg ci alxuraan lan la ñu alxuraan wax ok encore une fois alxuraan lan la wax par rapport ak contexte li mu wax ak li ñu dal ñun Afrique pour ñu comprendre ok donc première question que nous devons nous poser mooy ok moom xam na ni lii bu ko waxee ñu bëri duñ ko wala dañ ko mere wala nit ñi parce que c'est un discours boo xam ni dafa défier li fi nekk quoi xam nga parce que ñëpp parle d'indépendance ñëpp parle de rupture avec la France ñëpp loolu la ñuy wax combat boobu la ñuy mënee mais pourquoi moom mu ñeme njëw wax loo xam ni nit ñi peut-être duñ ci d'accord wala nañ ci dal ci kawam bon première question point d'interrogation pourquoi ça c'est d'un deuxièmement fan la waxee ci yan contexte la waxee parce que ci biir waxam nee na mais dafa mel ni process lay wax quoi moom il parle de timing li ñuy wax timing ak location instant bi ban timing la fan lañ tollu instant bi lan la affaire yi laaj xam nga est-ce qu'il a dit que éternellement ñun dañu war a toog rek France di jaar suñu kaw loolu la wax wala dafa ni non moment bi ñoragul man je crois entendre que moom dafa ni ñoragul quoi des na parce que tamit Saint-Cyr la génnee am na lu mu gis foofu côté armement côté doole am na ñun tamit lu ñu gis ñun ak moom lu ñu bokk gisandoo mooy comment ils se sont débarrassés de la Libye fan la mujjul fenn
comment ils ont assassiné Thomas Sankara mujjul fenn nu ñu rajaxee Côte d'Ivoire jël Gbagbo def ko yóbbu ko prison tey sax ñi ñuy kii sax tey mooy ñoom Ablaye Wade ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy praise ñoom ñoo demoon Benghazi ah def ay contradiction mooy lan taxaw di jàppale non di décourager Kadhafi quoi par rapport ak combat bi même africains yi ñoom ñooy ñëw l'assassin de Sankara moom mooy kan Blaise Compaoré benn instant mu nekk njëlu fayit sa waa ji benn instant mu nekk secrétaire général fan mais OUA l'organisation de l'unité africaine l'assassin de Thomas Sankara nekk fa kii nekk secrétaire général président Afrique yëpp nangu ko ok donc lu bëri day am mais am na ay forces invisibles yu nekk ci ginnaaw parce que tout crime ñoom yi ñuy def yëpp mais ça reste justement ça reste impuni quoi am nga crime yëpp c'est impuni mais lan moo xew xoola gars yi ni ñu def Irak donc man dafa am loo xam ne peut-être man depuis le début maa leen koy wax mooy yàlla dafa ni afalaa dabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha ñun ñëpp nañ toog mu ne dooy méditer ci alxuraan bi wala ay kat naa ñoo nekk seen xol yi ok léegi parce que méditation bi dafa yomb quoi beneen aaya bi ciy teg chaque fois wala qad yassarna al-Qur'an li zikri alxuraan dañ ko def mu yomb pour donc ñun nan lañu pourquoi ñu war ñu yónnee benn alxuraan boo xam ni moo dafa nga war a lire rek ñu julli naan waaw Faatiha Falaq ak Naas waaw qul huwa allahu ahad allahu samad waaw yàlla yéen sa rek ñu avancé non mais dañ ci war a méditer donc pourquoi ñu tegal ñu alxuraan bi lan ba intérêt bi lan la pourquoi yaa bani Israël chaque fois yaa bani Israël pourquoi mais parce que li may wax ni ci affaire jéy bi lañ nekk discours jéy bi pour ma rappeler loolu quoi mais rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne umma bi yéen umma rasul moom umma wam ñun jullit yi dinañ topp bani Israël paap mu ne ba bu ñu duggee ci paxu sindax ñun dinañ dugg ci paxu sindax boobu xam nga mu ne ñoom dañ leen topp ñoom yahud yeeg nasaara yi dinañ dem ba bu ñu duggee ci paxu sindax ñun dinañ leen topp ci paxu sindax boobu nañ leen imiter ci loolu la wax te tey loolu moo nekk di am benn instant mooy ñi lu bëri ñu amoon ñoom seen jamono ñoom tey dundatuñ loolu ils ont vécu l'esclavage nous avons vécu l'esclavage ils ont vécu le néocolonialisme nous l'avons vécu ñoom instant bi ñoom ñooy diriger adduna bi mais ñoom li ñu doon dund ñun moom la ñuy dund tey histoire Afrique lépp ñoom dund nañ ko xaw ma ndax remarqué ngeen loolu xam nga donc benn instant comme li Mody Ndiaye di wax xam nga tamit pour maa ngi dellu si waxtaan ci affaire kii bi pour benn parenthèse bu ndaw xam nga yenn saa yi ñun bu ñu gëmee benn leader comme ñu gëm suñu benn leader bu kenn ñëwee par exemple ñu ne ñun Cheikh Anta Diop la ñu gëm wala Thomas Sankara la ñu gëm wala ku mu mënta nekk bu keneen ñëwee indi lu contraire à li leader boobu di wax rek automatiquement dañu dal ci kawam parce que ñun déjà leader bi lu tax ñu topp ko parce qu'il est parfait moom moo yor discours ñun bi ñu soxla discours bi ñu bëgg a dégg moom moo ko yor donc bu par exemple benn Ousmane Sonko waxee ne waaye dañu war a fépp ci tubaab yi exemple rek laay joxe quoi après kii ne non waraguñu fépp dañu war a xaar dañu war a collaborer naxante ba ñu jekku bu jéey waxee la par exemple gars yi ne noo jéey tàppet nga les gens commencent naan ko waaye yow doo kii xam nga léegi nag affaire Idi moom bon bi la benn parenthèse s'allier avec Idi moom kooku moom du ma mës a d'accord parce que Idriss Seck li mu wone la hypocrisie yi mu wone quoi moo tax pour allier wu ak Idriss Seck c'est un problème ndax lii moo tax alxuraan bi ku ko contredire mais yow mënuma am ci yow confiance pourquoi parce que Idriss Seck dafa ñëw dal ci kaw chrétiens yi waxoon naa ne ko une fois après chrétiens yi ba pare mu comparer Karim Wade à Jésus je sais pas là chrétiens yi mer chrétien Sénégal yi dal ci kawam qu'est-ce qu'il a fait automatiquement pour ñooñu baal ko parce que politicien la parce que dafa bëri seen électorat boobu daf ko soxla mu ñëw mu bind dem leen xoole lettre à Hippolyte Seck dem leen ngeen lire ko
mu ñëw yàlla ne crucifié wuñu jugé Jésus surtout ni sax reyuñu ko crucifié wuñ ko moom mu ne xawma lan moo jàpp kii ba ñu crucifié wu ko mu contredire alxuraan pour faire plaisir aux chrétiens suñu mbokk chrétiens yi bien sûr n'est-ce pas donc mën ne mais waa ji c'est un hypocrite ba pare beneen bi mooy kan moo nekk ci ginnaaw Idriss Seck instant bi kan mooy son financier quoi I mean kan mooy partenaire am dem na ngeen def recherche di ngeen gis donc mënuma comprendre donc foofu comme capitaine Dièye mu ànd ak Idrissa Seck bon peut-être nag c'est par pure stratégie politique xam nga parce que ku nekk tamit da ngay def par rapport ak peuple bi ni mu lay xoolee peut-être je sais pas xam nga peut-être c'est par stratégie gars yi ñëpp ay stratégistes lañu ok I mean il faut ñu adopter léegi yàlla mu ne ci alxuraan bi suuratul ñu commencé suuratul Yusuf yàlla mu ne auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim mu ne nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bi mu ne bima awxaynaa ilayka haza alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilin mu ne nous te racontons ñun ñëpp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañuy raconter le meilleur récit le meilleur de la narration xam nga mu ne grâce à la révélation que nous te faisons dans ce Coran même si tu étais auparavant du nombre des inattentifs à ces récits aaya bi dafa am solo quoi mu ne alxuraan bi ñoo ngi leen di raconter le meilleur de la narration li gën ci ne mooy lan mooy nettali bu am bénéfice nettali boo xam ne daf leen amal bénéfice pour seen aduna ak seen àllaaxira ñun en tant que peuple boo xam ni dafa vivre l'esclavage vivre colonisation kon ne di vivre néocolonialisme di am ay oram ñu koy sàcc di ko yóbbu mu am ay jamaawam ñu koy sàcc di ko yóbbu mu am ay Auchan installé wu ci dëkkam ndax ak grâce à des leaders renégats et traîtres ñuy sàcc léppam ñu sàcc ko yóbbu mais li ñu sàcc di ko yóbbu yëpp moom moomu ko yàlla moo ko moom parce que yàlla moo ko fa teg moom defu ci dara n'est-ce pas donc bu leen fàtte yàlla mu ne le meilleur de la narration moo ngi ci alxuraan bi right léegi ñu dem suratul Isra defe naa mos naa leen lire aaya bi léegi dañ ciy ñëwaat parce que dafa am solo par rapport au contexte bi léegi bi kii indi li mu indi Dièye capitaine Dièye ay dama koy indiwaat pour ngeen gis muy gën a leer quoi mu ne lan la wax sax ok mu ne wa qadaynaa ila bani israila fil kitaabi mu ne la tufsidunna fil ardi marratayni wala ta'lunna ulawan kabiran ok wa qadaynaa ila bani israila fil kitaabi la tufsidunna fil ardi marratayni wala ta'lunna uluwan kabiran ok mu ne lan qu'est-ce que ça signifie après benn aaya bi ci topp li suuratul Isra mu ne fa iza jaa wa'du ulahuma ba'ashna alaykum ibadan lana mu ne uli ba'sin shadidin fa jaasu xilaalan diyaari wa kaana wa'dan maf'uula ok contexte aaya bi def naa mos naa leen ko wax fàttaliku leen na li kii wax la dañ ñoo coloniser tubaab yee ñu coloniser kii moo jóge fële nu mu tudd encore dund nañu esclavage comme bani Israël bi nga xam ne ñoom la ñuy waxal fii dund nañu colonisation ñoo ngi dund néocolonialisme yàlla mu ne nous avions décrété pour les enfants d'Israël et annoncé dans le livre Torah bi par 2 fois vous sèmerez la corruption qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont semé la corruption sur terre dañ leen a jox dañ leen a may lu bëri ñu yëkkati leen devant yenn peuple yi ñoom ñu semer la corruption sur terre et vous allez transgresser d'une façon excessive dañ leen a jox libre arbitre ñu transgresser d'une façon excessive donc may nañ leen ñu transgresser yàlla mu ne lorsque vint l'accomplissement de la première de ces prédicats nous envoyâmes contre vous certains de nos serviteurs doués d'une force terrible mu ne bi gars yi jalgate comme ni ko yàlla parce que lépp nga alwal mahfuz dinañ jalgati yàlla xam na li ñu nar a def bien que jox leen free will quoi jox leen libre arbitre mais ils ont choisi jalgati xam nga
yàlla mu ne moom moo envoyé ay serviteur am moom maanaam ñañ ko jàppee léegi nañ bàyyi bani Israël nañ jàpp Afrique donc Afrique bi ñu yàlla joxee ñun Égypte en Afrique ñu diriger adduna bi ñu ëpp xam-xam ci adduna bi ñoom Cheikh Anta Diop ñoo ngi koy démontrer ñu gis ni ñoom waa Grèce dañ daan ñëw Afrique di jàng si ñoom Pythagore dañ daan jàng si ci ñun ñoo leen doon jàngal ñoom Thalès ñu pare loolu mais ay musiba rek di dal suñu kaw esclavage colonisation ay musiba sur musiba ok dañ ñu mayoon mais ñoom Youssouf jaar nañ fi 124 000 yonent la yàlla yónnee ñu wax ñu ba tey mystère pyramide yi xam-xam bi kenn xamul ba tey nan la demee xam-xam yooyu loolu yàlla may ñu toog ba mu yàgg musiba dal suñu kaw mais ñan ñoo dal suñu kaw ay envahisseurs jóge fële occidentaux yi jóge fële envahisseurs yi ñëw doué d'une force terrible ñëw dal suñu kaw nangu li ñu ki yoon njëkk ñu def ay esclaves yóbbu ñu Amérique bani Israël daf ñu leen esclave fii yàlla ki muy wax xam kan la buuru Babylone bi lay wax Nabuchodonosor bani Israël ñii daf leen yónnee benn buur boo xam ne yàlla ne nos serviteurs la wax xam nga ku mu neex nga ni non mais attends tubaab yi duñu ay jullit Nabuchodonosor bi ñu koy yónni pour mu exterminer mu rey exterminer les juifs yóbbu 600 000 ci ñoom daf leen ay esclaves Égypte mais attends moom du woon jullit faalewul yàlla c'était un idolâtre pourtant yàlla nee na ko mu yónni ay serviteurs am doué d'une force terrible ah donc ñun bu tubaab yi dalee suñu kaw yenn saa yi ñun dañ naan way ñun ñooy jullit yi nangam ñun am nañ lii ay lële mais jalgat yi mooy shirk bi bokkaale yàlla bi comme ni ko kémit yi di defee tey comme ni ko benn instant waa Égypte daan defee ba Cheikh Anta Diop ba fi muy expliquer xam nga bi ñuy daan topp le Dieu soleil ay Osiris ak yooyu xam nga ba loolu yëpp bi muy am mais jalgati bi la de manière générale les gens dañoo jalgati on a fait la même chose que bani Israël moo tax affaire bi dal suñu kaw ok maintenant comme j'ai dit bu fekkee ni dañu jàpp ne tubaab yi ñoom dañoo ay yéefar lañu donc lii warul mën a am mais y a de quoi se poser des questions donc ñu ne aaya bi kon lu tax yàlla naan samay serviteur même chose la rek c'est la même chose qui s'est passé ok ce qui veut dire tout simplement pour revenir ci capitaine Dièye ak li mu wax peut-être moom dafa expliquer nii ci kaw mais adduna bi dafa am ku ko moom te dafa am ay luwaawam yu mu teg am ay sunnawam yu mu teg bu la mayee boo jalgatee affaire yi dafay da ngay dund musiba bi ñuy dund tey jii waa bani Israël bii ñuy wax ni tey yàlla bi mu leen mayee après victoire lan lañ def ban erreur lañ defaat après ils se sont divisés ñu dem Jéricho bi ñu nangoo Jérusalem bi ñu ko nangoo bi ñu après Jéricho bien sûr après bi ñu kii 40 ans yi ñu dellu xam nga ñu kii Jérusalem et tout ñu dellu foofu yëpp ñu avant Souleymane après Souleymane bi mu génnee même avant Souleymane lan la qu'est-ce qu'ils ont fait dañoo diviser wu en 12 dëkk comme que ñoom 12 tribus yi dañ ko mujjee def 12 dëkk division boobu nekk musiba seen kaw ok parce que dañu divisé wu tey loolu la ñuy gis biir Sénégal tey moom la ñuy gis biir Afrique suñu premier problème dañuy wax way capitaine Dièye du guerrier mais Sénégal tey nous parlons par exemple de république nous parlons de xawma lan ak lan mais nous sommes tellement divisés comment bokkuñu histoire ñun nous partageons pas la même histoire mooy lan français yi par exemple bien que boo demee ay Espagne dina am quelques divisions ay catalans yi fii mais du bëri ay benn lay am nga dem français yi et tout ok mais ñun dañoo am par exemple côté langue ñii olof lañu ñii séeréer lañu ñii njaago lañu ñii soose lañu ku ci nekk ak sa histoire te ku ci nekk yaa ngi téye sa langue ba tey donc loolu affaiblir nañu déjà dañ naan nag olof bi mooy langue nationale bi mais joolaa bi ak haalpulaar bi par exemple làkk français moo leen gën a làkk olof donc bëm dañu divisé wu bokkuñu histoire parce que langue bu nekk dañ ciy fekk dimension socio-culturelle de ki moom langue bi xam nga déjà foofu division am na
ñu pare loolu côté religion kii murit la kii tijaan la kii layen la bokkuñu histoire parce que murit bi moom histoire u Serigne Touba kese moo ko intéressé et une histoire qui est différente de l'histoire de Mame Maodo Malick tijaan bi l'histoire de Mame Maodo kese moo ko intéressé une histoire différente de celle de kii de Baye Niass keneen ki noonu Baye Laay kenn ku nekk yow fi nga jokk histoire kooku rek moo la intéressé donc doo xoolu histoire umma bi doo xool histoire li ñu mën a boole non xam lan ngay def da ngay xool juste yow man fi ma kii li ma arrangé même ci parti politique yi tey da nga gis division bi dañ koy gis parce que tey gars yi la par exemple da ngay ñëw ma ànd ak Sonko lu Sonko wax yëpp sameex naa wa atax naa la comme si Sonko est parfait parce que ñun noonu la ñuy bëggee loolu mooy suñu problème quoi ñun bu ñu bëggee nit wala ñu gëm ko soit suñu sëriñ wala suñu leader lépp lu mu def on nous ferme l'œil quoi nous allons jamais on voit juste le bien ci lépp lu muy def xam nga dama jël ne Sonko un exemple rek mais c'est pour Ablaye Wade pour ñëpp quoi comprendre nga gars yi noonu loolu déjà division boobu am na PS bi moom PS rek lay gis éternel PS waaw man moom éternel PS laa quoi dañ ciy sax bàkku même PS bu demee ba yàqu entre parenthèse dañu ñëw yàlla na ko yàlla yërëm Ousmane Tanor Dieng mais il a collaboré avec kii ba bi muy génn àdduna entre parenthèse laay wax de avec Macky Sall bi nga xam suñu bureau la il a collaboré ba bi muy génn àdduna tey jii les gens benn hypocrisie nañ ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm mais dem bay wax loo xam ne amul loolu affaire hypocrite la mooy lan ay l'héritage de Ousmane Tanor Dieng ban héritage lañu fi bàyyi ban héritage la fi bàyyi non dañ naan mën nañ ko utiliser comme prétexte pour jéem a dajalewaat suñu parti boolewaat nit yi parce que ñi nekk ci kaw PS dañ ci am intérêt mais leuri peuple bi division encore une fois mooy lan ñoom seen PS boobu rek mooy la ñu xooluñu république xooluñu garant Sénégal seen ñuy dem bay fenn te entre parenthèse il faut ñu commencer lii parenthèse la il faut ñu commencer ku fi génnati àdduna bu fi yaakaarati ñëw di la kii dans le sens du poil nañ def lu baax bu ñoom leaders yi nañ def lu baax parce que il faut ñun ñu rompre avec cette kii hypocrite là ñi dañuy ñëw jalgati def lu leen neex yàq sa réew mi def lu leen neex bu ñu génnee àdduna ñu non yàlla nee na nit ki bu génnee àdduna xaw ma la non ñooñu ay leaders lañu duñu n'importe qui ay leader lañu leader bi bokkul ak sénégalais lambda bi de benn Malcolm Malick Sylla bokkul de Ousmane Tanor Dieng c'était un leader donc bu ñu mën wax ci jalgatiwam yi ak lu baax yi yëpp ñu noppi mais bu ñu jël naan dañuy ñëw di leen tegaat ay prophètes suñu kanam xam nga temps yi gars yi dañu anniversaire xaw ma lan Tanor Dieng mais comment arrêter cette hypocrisie loolu parenthèse la woon anyway pour ñëwaat ne division j'ai parlé des li ñuy diviser ñun en Afrique li may wax ni yëpp division yooyu ay ethnique confrérique à tous les niveaux c'est xoolal même kii bi dafay am ñaari classe bon loolu c'est naturel parce que tamit division yooyu il faut mu am anyway xam nga mais tubaab yi lan la ñu rawee mooy ñoom France par exemple benn làkk la ñuy làkk même bu amee yenn saa yi quelques petites différences mais quand même côté accent ak yooyu ñoom ñëpp au moins dañ naan français ok anglais yi dañ naan ñun suñu langue Amérique anglais la ok mooy langue kii bi espagnol bi day wax espagnol bien que catalan am na whatever right mais loolu mooy seen point fort peuple boo xam ni tout est compartimenté là xam nga du dem donc ci process la ñu nekk pareegul matagul mooy dina am syncrétisme bu am parce que tey kiu internet bi tey avantage yu Facebook li ñuy daje fii tey xiiroo ngaayoo xam nga lan lay créer nous sommes en train de vivre une histoire boo xam ni lépp lu fi mës a am par exemple révolution bu amee mu déclenché wu à partir de Facebook cette révolution là ñi ko bokk ñun ñëpp ay bokk révolution boobu donc dans 50 ans au moins dinañu ne pour la première fois peuple sénégalais bi bokk nañ benn histoire pourquoi ñu bokk c'est parce que ñëpp am téléphone kaw bi am na téléphone boy town bi am na téléphone ki nekk ci biir suuf lalam am na téléphone ñëpp ay connecté internet tey donc nous sommes en train d'être au même niveau par rapport à l'information nous sommes en train de partager l'information quoi, de la même histoire quoi mais pour dire que comme li capitaine Dieye wax matagul impérativement dañu war a xeex France mais ñun ñoo war a xool suñu bopp ba pare tant que xooluñu suñu bopp wallahi mënuluñu dara France il y aura toujours des Macky Sall traîtres
qui vont nous vendre aux Occidentaux. Il y aura toujours parmi nous des gens qui s'en foutront pas mal, dem di sàcc ay littoral bi di sàcc ay Babacar Ngom di exploiter ay pauvres yi. Il y aura toujours tout cela parce que bopp sa bopp la division la ay Corée ngay gis ñoom Babacar Ngom ñoom lañ lay jox histoire bani Israël encore une fois xam nga dajale man xam nga mais loolu mooy le grand problème mooy suñu division yi am. Maintenant capitaine Dièye peut-être benn affaire rek la waroon kii mooy aaya bi benn aaya bu nekk xam nga bu nekk suratul Baqara aaya bi mooy moom mooy marqué rupture bi moom mooy marqué xool ok c'est bon aaya bi moom mooy marqué moom mooy wone quoi yoon bi parce que jeunesse africaine bi li à part li ma wax ne dañu war a booloo peut-être capitaine Dièye foofu nag la waroon ñëw quoi xam nga foofu rek la ñëwul peut-être loolu mooy problème mais man je comprends fu muy waxee quoi mais tamit c'est bien ñeneen ñi tamit li ñuy wax ni waaye il faut ñu xeex tubaab bi c'est bien d'installer ces programmes là dans le subconscient des Sénégalais mooy au fur et à mesure ne leen non tubaab bi dañ ko war a xeex parce que jeunesse africaine yi ñoom ñooy problème mu tubaab ñoom rek ñoo mën a nekk problème tubaab yi loolu rek la ñu ragal moo tax bu jeunesse bi jógee révolution bu jógee comme yi fi amoon temps jamono Y'en a marre moo tax Y'en a marre mënu ma leen baal tu vois je veux dire moo tax tubaab bi di déplacé wu pour récupérer xeex bi xam nga dañ koy récupérer pour lan pour juste que ñoom li ñu seen agenda bi bañ a yàqu liñ ñu kii la Moussa liñ ñu yéene ñoom ci lu bon comme ça duñ ko réussir maanaam li ñuy dawal biir Sénégal tey duñ ko réussir jeunesse africaine yi rek jeunesse yi bés bu ñu dajee loolu moo tax dañu récupérer créer ay balais citoyen ay Falembe ay Y'en a marre xam nga contrôler yenn affaires yi xam nga ñu ñeneen ñoom Kémi Séba gars yi ñëw commencé leen isoler di leen diaboliser whatever xam nga pour ñu bañ a pour diviser jeunesse africaine yi mais beneen agenda bu ñu indi ci biir mooy lan buy diviser ñoom nasaraan yi di may loolu doole te ñoom dof yi con yi xamuñu ko mooy kémite yi mooy l'extrémisme je l'appelle bien l'extrémisme kémite parce que am na kémite yu équilibré xam nga ñu bëri ñun ñëpp ay kémite la ñu quelque part mais on est équilibré on est des musulmans quoi ok nekk kii gëm sa réew taxul nga bañ a gëm sa histoire taxul nga bañ a nekk jullit et tout mais l'extrémisme kémite c'est gens qui parlent de way di xas religion nit yi di saaga nit ñi di xam nga nekk ay cons yuy diviser ba pare topp iblis ñoom ñëpp ay taalibi iblis la ñu d'ailleurs ils font juste l'affaire du blanc ku mel ni Kémi Séba da ngay kontaan ci son discours mais maintenant buy commencer kéem day naan oui remercions nos ancêtres nous prions pour nos ancêtres mais man ni Kémi Séba bi bàyyi naa ko foofu kii mënutuma ànd ak moom mënutuma ko supporter parce que gain bi moo ngi indi benn iblis ci biir te aaya yi ma leen wax sànq yàlla mooy changer réew parce que moom adduna bi mais bokkaale moo indil Afrique problème yi ñu nekk nii bokkaale Sénégal tey bokkaale bu bëri bi moo tax tey Sénégal nekk ci galère bi mu nekk tey ok léegi nag comme li ma la wax il fallait juste que capitaine Dièye mu ne leen mais nag comme aaya bi li muy wax nii quoi aaya bi nee na suratul Baqara contexte aaya bi lan la mooy bi yàlla yónnee waa bani Israël ñu yónnee leen benn yonent Saul pour ñu am benn buur comme léegi nañ ko jàppee Sénégal Afrique am na ay problème persécution esclavage colonisation yàlla bëgg leen sauver ne leen ok léegi dañ leen di yónnee benn buur choisir leen seen biir kenn mais nag yàlla mu ne choisir nañu kenn muy Taalut mooy seen buur ok ñu ne ñu commencé comme Sénégal mais Taalut du Babacar Ngom mais Taalut Ndengaleer la dëkk ñoom amuñu dara déjà seen terre yi ñoom ay simple béykat la ñu kooku nan la ñu mën a nekkee suñu njiit kooku nan la ñu mais Taalut n'est pas capitaine Dièye Taalut n'est pas Ousmane Sonko kii capitaine la que les mais c'est un kii des kii nu mu sa encore Ousmane Sonko la dafa jàng ba ne ar ñu ne non Taalut du kii Thierno Alassane Sall dafa jàng ba ne ar donc nan la mën nekkee suñu njiit yàlla mu ne leen attention nit ku fort la quand il est fort mooy lan mooy nit ku am jëmm la par rapport ak ses idées par rapport ak ay ngëm-ngëm ba pare physiquement dafa taxaw déjà bon loolu c'est important ba pare mu ne surtout il est sage Taalut dafa nekk ku sage donc ñaari critères yooyu la yàlla indi ragal na yàlla Taalut ragal na yàlla ba pare nekk na nit ku dëgër ku am caractère
koo xam yàlla rek lay jiital yàlla mu ne kooku moo leen war a jiite yéen waa bani Israël après nag léegi am na test bu war a am ñu war a dem nag léegi pour récupérer ji fi ñu nangu woon ci seen loxo ñu récupérer ko parce que après guerre boobu la seen lépp Nourdine nuy naa xam nga li ma la après la seen lépp di jaar yoon waa bani Israël benn guerre bu ñu war a guerre bu ñu war a xeex bu ñu war a xeex maanaam ñàkkante bu ñu war a ñàkkante comme Afrique ñu war a dem xeex ak tubaab yi pour Afrique am liberté parce que confrontation day am bu ñu bëggee liberté su am suñu indépendance confrontation il faut mu am nga bon mais ils sont armés jusqu'aux dents ils sont dangereux ils sont dotés comme ni ko yàlla waxee sànq d'une force terrible ces occidentaux xam nga mais dañoo am doole dañ lay rajaxee seen dëkk la ñu toll dóor la missile nga dee nga sa dëkk disparaître doole kan moo leen may xam-xam bi mais borom bi moo leen ko may parce que création scientifique amul découverte moo am yàlla moo seetaan ñoom ñu découvrir arme yooyu dañ ko découvrir et créé wuñ ko donc ñu comprendre ko foofu léegi ñu ne nag léegi taalut ne rek ok bu ñuy dem dina am ay test ci yoon bi am na benn fleuve parce que daf leen dawloo sport ngeen di demee sport mooy amul jël ay gaal amul jël avion amul dara dañ leen di test la dinañ mar naan bu ñu maree naan am na benn cours d'eau bu ñu nar a romb ku ci naan li may wax ni mu ngi sutul Baqara verset 200 ay 230 49 240 45 côté yooyu ba 249 mu ne nañ leen testé bi leen testé ku naan ci cours d'eau boobu bokkoo ci armée bi ku ci naan bokkoo ci armée bi ku ci tibb ci loxoom nii naan ok ku ci naanul yaa ngi ci armée bi ñëpp a naan ba mu des tuuti ci ñoom ay 4000 côté ay 70,000 yooyu la ñu woon ñëpp naan ba mu des 4000 test la woon pour wane ni affaire obéir yàlla la d'abord ok obéir borom bi d'abord grand Ousmane nuyu naa la xam nga obéir borom bi nga téye sa bopp ci tawhid xam ni doole benn doole moo am il n'y a de divinité que Dieu moom doole bi xam nga li ma la moom lépp loolu lañ war njëkk a def suñu bopp gars yi continuer bi ñu demee nag ba jàkkaarloo nag armée taalut nag xoolal aaya bii nii dafa am solo gars yi ñu jàkkaarloo mu ne yàlla mu ne qaalu laa taaqata lana al yawma bi jaaluuta wa junuudihi qaala allazina yazunnuuna annahum mulaaqullaahi mu ne mulaaqullaahi kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma al sabirin waaw ok mu ne wallahu ma al sabirin mu ne wallazina amanu maahu qaalu la taaqata lana al yawma bi jaaluuta wa junuudihi qaala allazina yazunnuuna annahum mulaaqullahi kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma al sabirin n'est-ce pas loolu la wax ok lan lay signifier yàlla mu ne ñoom ñu ne nous voilà dégg leen baax rek ñu ne nous voilà sans force aujourd'hui contre Goliath et ses troupes nous voilà sans force aujourd'hui contre l'OTAN pour ngeen comprendre nous voilà sans force aujourd'hui contre la France impérialiste nous voilà sans force aujourd'hui contre li capitaine Dièye wax ne bon parce que waxuma collaboration ne ñoragul parce que man ñoragul laa comprendre la bëgg a wax quoi mooy instant bi nañ dawal xel nañu stratégique xam nga ok parce que gars yi ñoo ñu ëpp doole loolu il faut ñu nangu ko mën nañ nag nekk suñu gaale wax way nangam mais gars yi yàlla moo leen may doole boo xam ni mooy loolu ok mu ne nous voilà sans force aujourd'hui contre Goliath et ses troupes yàlla mu ne ceux qui étaient convaincus qu'ils auront à rencontrer Dieu dire combien de fois une troupe peu nombreuse a par la grâce de Dieu par la grâce d'Allah vaincu une troupe très nombreuse et Allah est avec les endurants defe naa aaya bi dafa leer mu ne combien de fois tuuti nit ay nit de qualité lañ soxla instant bi nekkuñu ci guerre mënuñu guerre gars yi ay kii mais guerre moyenne la benn instant bu ñu amee leader yu baax yu ragal yàlla ñu nekk peuple bu ragal yàlla bu koy teg ci yoon xam ni dunia bii du dara mais yàlla dinañu may benn moyen buñ ci génnee quoi
soit ñoom ñuy xeex seen biir coronavirus bi wane na ko lu gën a graaw coronavirus mën na ñëw affaiblir leen ñoom ñun ñu profité ci donc yàlla neen dina leen dimbali foo leen ko yaakaarulee mais ñun chaque fois dañu naan rek way confrontation c'est bien nag c'est vrai que ñuy wax peuple bi non dañu war a fipp ci France dañu war a xeex ak français yi dañu war a nekk ay guerriers ñu installer ces programmes là dans le subconscient des Africains et des Sénégalais c'est bien mais tamit soyons réalistes par rapport au timing xam nga par rapport ak timing bi lan la instant bi amuñu doole bi nous sommes trop divisés instant bi Afrique waxuma la Sénégal wolof téere tukulóor joolaa bokk ñu histoire comme ni ma la ko waxee côté religion ay murid tijaan laayeen nangam mais léegi nag ñu génn foofu ñu waxi Afrique fële Ivoiriens yi xool football bu amee sax gars yi dañu bañante seen biir football bu amee match Coupe d'Afrique des Nations dañu bañante dañu fàttali sax jeu la xam nga ku nekk yaa ngi sa bopp ngay xalaat donc il faut ñu lii la mooy secret bi peut-être lii la docteur kii capitaine Dièye peut-être lii la leen fàtte wax mooy lan mais nag gars yi nañ ko teg ci yoon entraînement nañu saale ñu stratégique mais tamit nañ ko teg ci yoon mais tamit aussi bu ñuy expliquer peuple sénégalais bi surtout jeunesse bi ñëpp dañoo yàq le programme scolaire sénégalais dañ ko yàq gars yi dañu indil benn programme boo xam ni dañ ko teg juste pour nelawal suñu jeunesse pour nelawal sénégalais yi pour que duñu mës a réhabilité wu pour duñu mës a fippu mën lañ ñu tegalee ce programme pourri là boo xam kenn ñemewu ko laal malheureusement ñu bëri tey ci programme boobu lañu laal lañ jaar qu'est-ce que ça signifie am na yoo xam ne boo ko waxee surtout yow boo nekkee leader am na yoo xam boo ko waxee toujours du da nga koy def de sorte que nit ñi comprendre sa wax lan la mooy da ngay xoolaat mbir mi nga dem niveau wu nit yi nga wax ak ñoom niveau boobu naxante boobu dafa war a am na information yoo xam mën guñ ko livrer dafa mel ni par exemple Ousmane Sonko bi mu demee TV5 muy expliquer affaire franc CFA bi ma ne non c'est pas le moment du foofu comprendre que ñun dañuy fépp ci franc CFA bi non doo toog si télé tubaab yi di ko wax gars yi ñoom yow da ngay toog di wax ñoom xamoo kan ak kan la ils ont leur service secret fii biir Sénégal fees fa dell la xamoo kan ak kan la mais li nga war a def doo ko wax da ngay cool da ngay def ay fausse piste ngay dóor parce que it's a game mind game la xam nga donc ñu bàyyi xel ci loolu mooy peut-être capitaine Dièye peut-être foofu la defee bon pas du erreur sax je dirais pas erreur mais waxul carrément dafa waroon information dafa incomplète quelque part par rapport ak mais nag intention am la ñu war a xool intention am lan la xam nga mooy intention dafa am solo quoi te man chaque fois bu may dal ci yenn gars yi fii gars yi dañu non ñun dañu war a booloo non mais waa ji mësul traîner casserole quoi mësul wor réew mi mësul xam nga peut-être traîner benn discours mën na juum aussi mais bu nekkee dafa juum moment bi xam la moo war a am woo ko waxtaan ak moom xool mu gën a expliqué wu bu juumee dina nangu xam nga dina nangu mais nag ñun man comme je vous l'habitude de vous le dire moi je m'attends pas à ce que Thierno Alassane Sall wala juge Dème wala Ousmane Sonko wala capitaine Dièye qu'ils soient parfaits ils sont comme nous c'est des humains mais ils sont pas Dieu ils sont que des gens qui peut-être avant nous pensaient à un peu step up pour diriger dëkk bi c'est tout hein c'est pas des savants ñu waxante dëgg am nañu xam-xam peut-être ci yenn domaines yi mais c'est pas des ay nit lañu comme ñun ñoo xam dañuy juum donc ñun bu fekkee dañu xaar ci ñoom ñu bañ a juum mais dañ yàgg ci erreur ñun ñooy mujj am problème xam ñun ñooy mujjee après découragé dootuñu xeex bi quoi mais loolu moo tax ñoom aussi il faut ñu booloo ñeent ñooñu Ousmane Sonko capitaine Dièye Thierno Alassane Sall juge Dème seen booloo impératif la il faut ñoom ñu booloo comme benn capitaine Dièye bu juumee fii peut-être ñoom seen biir dinañ mën a waxtaan ku nekk jéem a convaincre sa morom kële parce que je m'attends à ce que par exemple li ma leen wax Ousmane Sonko par exemple affaire Oxfam bi njuumte la affaire Atepa bi njuumte la ci man mais cela ne veut pas dire que dañ koy nekkul li mu nekk quand même parce que am na yu bëri yu mu def yoo xam ni par rapport xam ngeen quoi xam nga ku nekk am na looy def loo xam ni Thierno Alassane Sall moo ngi waaj a génne benn livre ba dem leen ngeen bu leen fàtte livre boobu ngeen seetaan ngeen lire ko di ngeen découvrir lu bëri ci livre boobu lu bari ngeen xam kan mooy l'homme xam nga ay ñoom juge dem ñeent ñooñu daal man je vois que ñeent ñooñu dañu war a ànd xam nga léegi nag bu nekkee benn mistake wala benn kii bu ñu jàppee ni mistake la et tout moo tax ñuy éliminer waa ji tamit problème la quoi à mon avis dañu war a toog ñu waxtaan ñoom surtout ñoom ñu bàyyi bu amee ay ego am na ay ego yoo xam mooy nit ki ñu teg seen ego yi teg ko fële ñu jiital Sénégal te lii laay terminer il faut que tout le monde comprenne que ñun
nous serons jamais la destination. Le mal est tellement profond. Li yàqu Sénégal depuis Afrique depuis temps colonisation ba tey ñuy yàq di jaar suñu kaw jël suñu subconscient rajaxe ko dugal ci n'importe quoi hein. Nous serons jamais la destination. Il faut que ça soit clair. Nous pouvons qu'être le chemin qui va mener à la destination. Ok jaajëf waay carré das xam nga almatar ok loolu rek lañ mën nekk garab bi ñu bëgg a saxal ñun duñ ci lekk suñu doom yi sax duñ ci buy produire ay fruits suñu doom yi sax même boo ma suñu sët yi sax duñ ko fekkee tellement li yàqu dafa bëri. Donc ku nekk na def li mu war a def ku nekk na def par rapport ak timing bi ñu toll nii ñu xool fan la suñuy faiblesse tubaab bi moo ñu ëpp doole de dañu waxante dëgg gars yi ils sont terribles instant bi. Mais nag cela ne veut pas dire que ñoom ñoo gën a ëpp doole yàlla yàlla moo leen ëpp doole benn ngelaw lay yónni ñoom ñëpp ñu tal seen bopp parce que kaale mu wax leen benn affaire yàlla dafa ñëw ci Alxuraan mu expliqué histoire Lot affaire nit ñi xam ngeen rek histoire li am entre peuple Lot mu expliqué ñu ay yu bon yu bani Israël doon dem mais fi ñu toll nii tey mais nit ñi dañoo dépassé peuple Lot li taxoon ñu détruire peuple Lot mais dépassé nañ ko peuple Lot sax gis ñu fenn ñu ne dañ doon jàpp ay xale di leen violer di leen tëddeeg di leen loolu gis ñu ko fenn yàlla wax ko ci peuple Lot mais ñun loolu la ñuy def suñu peuple jamono ji yàlla avertir nañu. Donc ñun même bu fekkee ñàkkul ci réew mi nañ ko fexe ba ñooñu du ñu am yenn promotion yi ok mais wax dëgg yàlla ñun dépassé nañu ñëpp ñi nga xam ne yàlla alagole peuple aad yeeg chamud yeeg firawna ana rabbukumul aala nit waxu ko tey mais nit daf koy jëfe biir Sénégal da nga gis benn sëriñ ne ana rabbukumul aala mais chaque jour ñu dégg ko ah les gens font pire que firawna sax benn instant c'est juste que firawna moo leen ëppoon doole moo leen ëpp alal c'était un roi loolu rek mooy différence bi donc victoire bi fi muy jógee yàlla moo def ay promesse mu ne yéen ñu ñi nga xam ñun ñoo ko topp yéen ñu baax ñi yéen ay hérité de la terre waaw mais yàlla nag xanaa nag du moom dañ waxante ne ñun kay ñun ñooy wax di wax waxeet mais yàlla jomm na wax waxeet jomm na ko xam nga donc nañu gëm loolu sénégalais yi bu nekkee sénégalais même bu nekkee am na ay jalgatikat na nekk sénégalais lambda bi mais leader yi bu ñu nekkee jalgatikat dafay metti loolu moo dal Sénégal leader yi ñooy jalgatikat yi ñi war a nekk ci kanam côté diine côté kii ñooy toog soit ñu toog di seetaan musiba yi di am duñu wax dara wala ñuy seetaan ñoom ñi jël ay animaux di leen torturer fii xam ne jël ay gazelle fële def ci lu leen neex ñii di jël paaco littoral bi ñii di ay Atépa ñu lay paa bu toll ni yow ponkal mu toll ni yow dem ba à ton âge ñu lay dugal ci yenn kii xam nga li ma la wax nga nekk fa di justifier wu y a un problème quelque part parce que paaga yaa ñu mag ñun ñëpp comprendre nga donc foofu la ñu wan la benn photo nga longoonteeg ndaw si ba dañ la gis nga longoonteeg ndaw si ñooñ ñooy kilifa yi donc problème bi loolu mooy problème mu Sénégal ñun il faut ñu fexe ñu regrouper wu devant l'essentiel pas autour de l'essentiel l'essentiel mooy lan patriotisme bi mais patriotisme bi la ko jiitu mooy gëm suñu boroom que tu sois chrétien ñu bàyyi bokkaale suñu borom bi ñu nekkee biir Sénégal loolu rek mooy suñu problème division bi mooy suñu problème nous sommes trop divisés tout est tellement compartimenté que doo sax xamati boo bëggee wax sax léegi doo xam nooy def parce que yenn saa yi da ngay am sa benn waay bu mel ni Amadou Seydi Ablaye Wade di jalgati mais looy wax parce que Amadou Seydi sama gaañ la bëgguma wax lu ko kii tu vois je veux dire xam naa nit ku baax la mais Ablaye Wade la gëm la ngeen bëgguma def boo waxee sax parfois loolu mooy Sénégal dafa affaire bi dafa jaxasoo daal ba dugg suñu biir quoi mais nag beneen bi tamit mooy ba may terminer mooy yàlla nee na descendez sur terre ennemis les uns des autres Adama Awa ak Iblis ce qui veut dire tout simplement que mënuñu si dara c'est un décret divin benn décret bu mu ne wàcc leen ennemis les uns des autres mënuñu ci dara il faut que ñoom Macky Sall nekk suñu ennemi mais nag xam nga la mooy la différence mooy wax dëgg yàlla ku nekk sa camp bi ngay choisir yow bu ñuy nekk ennemi yow le camp du bien ngay nekk après nekk l'ennemi du mal wala le camp du mal nga nekk ennemi du bien maintenant li ñuy woowee mal li ñu koy définir le bien et le mal par rapport ak ragal yàlla ak gëm yàlla bi bu nekkee yow da ngay xeex nga nekk un justicier di wax yu naaj fekk yow Iblis nga topp yaa ngi dans le cas du mal
comprendre nga le camp du bien moom mooy camp wu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah pour ñun jullit yi mooy il n'y a de divinité que Dieu seul le créateur et tout le reste nekk créature comprendre nga jiital loolu amin wallahi kenn duñu téye te yàlla promesse bi encore une fois kenn mënu si dara promesse bi daf koy tenir nee na les bons yéenay hérité de la terre mais tubaab yi ñun dañu toog benn instant ñun bi ñuy wax développement chaque fois lan mooy modèle de référence bi mooy nasaraan si chaque fois dañu naan waaye gars yi dafa développé nangam mais développé ok ñoo ngi lekk di naan et tout mais est-ce que dañu développé benn instant pharaon il était développé il avait tout da doon tabax ay pyramide di def lépp mais xool fu mu mujj est-ce qu'il était biñ koy noyé la est-ce qu'il était def xool fu dëkkam xoolal yàlla ni mu newee ni mu réeralee tout son peuple Firawna moom nee na xoolal égaré na réer na ba pare réeralaale peuple am est-ce qu'il était développé tey fan la Égypte mujjee ana aad yeeg chameau yi ñi nga xam ne dañ daan ñëw di tabax seeni kër waxuma la dañ daan ñëw di defar suñu immeuble yi de nga xam sax mën nga comprendre xam ñoom lu ñu daan def montagne bi la ñuy jël montagne la ñuy jël montagne bi bëm tabax ci ay kër yoo xam soxlawuñ ko sax duñ ci sax dëkk ay géant duñ ci sax dëkk tellement out of fun pour amuser wu la quoi ñuy tabax ay kër ci montagne yi xam nga bon bi leen yàlla di détruire xool ni ñu leen détruire ana ñu tey yàlla nee na bàyyi fa benn trace yàlla ne away xam nga tellement daf leen mépriser mais dañ amul trace dañ leen on les a fait disparaître est-ce que développé woon nañu kon li ñu doon tabax ci montagne yi lan la jëriñ ñii di sàcc tey xaalisu réew bi di jënd ay immeuble def leen neex parce que dañ bëgg am kër bu nduroog këru waa Amérique yi dañ bëgg am kër yu nduroog këru tubaab bi parce que loolu mooy modèle yi parce que gis nañ chinois bi temps yi découvrir na lii mais découverte yoo xam ne développement boo xam ne daf lay gën a da ngay gën a tendre vers l'égarement vers la perdition da lay tendre vers loo xam ne da lay détruire loolu est-ce que développement la lii mooy développement bu nekkoon loolu mooy développement rasulullah sala am bàyyi fi ay étage dafay bàyyi ay immeuble bu doon loolu boo dee murit xam nga bu baax sëñ Touba yorul woon xaalis bu doon loolu mooy développement nañu waxante dëgg sëñ Touba bàyyi na fi ay immeuble maam Maodo bàyyi na fi parce que li ñu joobal yàlla ñu bëri liggéeyaluñ ko Sénégal ñii di wax fi yëpp lan la ko seen maam liggéeyaluñ ko Sénégal mais fan la ñu mën a waxee fi ne ñoom par exemple ñoom bàyyi ña symboliser nañu ay alal non xam-xam ngay wax xam nga dem ba ci màq saxaaba yi lan lañ fi bàyyi lan dañ doon daw sax nga gis ay Abu Darda radiyallahu anhu di tabax ay néeg bu ndaw lay tabax këram di fexe di xoslu quoi ñu ne waaye mais Abu Darda sa kër gi gars yi nu mu defee nii mu ne non dama am beneen kër bu may tabax quoi beneen kër dafa am non fii damay xoslu mais dama am beneen kër bu may tabax quoi dafa am beneen kër boobu moom maa ngi ciy def lu bari xam nga même saxaaba bi ñëwaat ne ko mais sa kër gi fu mu toll après il a comme ndekete moom bàmmeelam lay wax moom bi gars yi tabax immeuble kër yu rafet moom moo ngi xalaat moom nu mu tabaxee bàmmeelam xam nga nu mu tabaxee fëleem parce que il a compris ne loolu mooy développement loolu mooy kër gu rafet donc il faut ñu xoolaat mbir yi quoi maa ngi jégalu guddi na salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa leen yéen ñëpp